ñom ñan lañuy jël comme modèle ay 50 Cent, ay Lil Wayne, ay Booba, ay ñeneen ak ñeneen ñoo xamantene bokku ñu background, bokku ñu luñu yaroo, bokku ñu luñu dundoo, ba paré ñu bëgg jël ñoñu comme référence, bëgg leen jël comme modèle. Lu tax ñuy def loolu parce que ñom liñ leen di won dafa nice, tu vois, dañ loolu mo leen di xëccu quoi. Mais liñ leen li nekk ci biir ci ginnaw buñ ko jëmee adapté fi dafay metti, ay drogue, ay sexe, ay xalé yu ndaw di wax waxu sexe, ay waaw gis nga violence bi affaire yo nonu, bref yenen affaire yu bari yo xamantene c'est pas en adéquation avec le Sénégal quoi. Donc ñun Buzz Lab, man personnellement lu may jëm def moy may leen lepp li nga xamantene mo leen di attirer ci ñëlé, ba paré di leen sonj ay réalité yo xamantene buñ ko appliquer fini Sénégal du leen sonal quoi. Parce que man jaar na fi ñu jaar fi ñu nekk di jaar, jaar na fi mak la légui, tu vois, légui mo tak jaar gis sama bi fay, tu vois. Donc fuck mo am benen optique bo xamantene mom lay gérer sama carrière, mom lay gérer sama musique, mom lay gérer sama comportement, ba xamantene man ñan na yalla nek royu kay quoi. Ñu ne tay ki ni Canabas lay déglu, depuis mu commencé ko déglu dafa changer, dafa bëgg jang, dafa def ni, dafa def né, mu na wax ay affaire yu vulgaire sama son, mu na def lepp, mu na parce artistiquement quoi, c'est consommable. Hip hop ma dañ ko hip hop ma parla quoi, vraiment c'est consommable. Mais au-delà de tout ça, genre nous may gérer sama biz, nous may upgrader ci lu may def, genre lepp quoi. Lol à part lol non, lol sax référence le quoi, tu vois. Donc au-delà des morceaux, suñu comportement ñun rappeur yi ñu def ko de telle sorte que mu nekk un comportement élitiste quoi. Nga xamne ku ñu gis li ñuy appliquer suñu rap, ku ko appliquer ci lenen, nga appliquer ko ci sa si sa si sa médecine, si sa si sa si sa menuiserie, si sa mécanique, fep faut ko appliquer. Da ngay dem quoi, moy gis dara lo bëgg nga dem ci à 100% respecter ko ni ko wara respecter. Après life goes on quoi. Après life goes on. Met metal, yeah. Lo yok ci lolu vite faire bala ñu fi joggé. Yeah, moi je pense que mon borna lepp quoi, tu vois. Tank na lepp. Mais I mean ñun Buzz Lab ñun liggéey la ñu xamé quoi, tu vois. Li dañ ko bëgg. Dañ ci yag nek. Ku ci nek dañu dajé rek, bëgg bëgg ñum ñoo dajé quoi, tu vois. Et puis bëgg bëgg dajé na ñu yok ku ci nek li nga xamné mom nga mën sa touche, sa xalaat bu baax. C'est esprit positif. For the buzz too, man. For the buzz too. Tu vois? Yeah, for the buzz too, you know. Yeah. Tout le monde est en train de dire, for the buzz too. I'm the buzz, tu vois? Yeah. Commencez à am buzz, je vais dire, parce que nous devons le buzz. Et que mon chinet, gars, nous devons être disponible pour download, quoi. Rap, boy, c'est Adna, mom, l'en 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 lol dara ko ko neex quoi. Rap bi xew ci jamono jaru ngay dem iTunes store, jaru ngay dem Walmart or Kmart or Busy or Best Buys, go to the net, go to Reverb Nation / Buzz Lab / one, you go the songs are free, nga download ko quoi. Xew ci jamono, xew ci aduna, ñun sénégalais ñun la kay jox muy neex quoi. Lol moy objectif bien, lol lañuy def muy Vincent, it's nice, it's free, and it's rap. Dafa jot nga jël lu bax ci lu bax li nga am nga use ko, you know, parce que dafa ñu nakari trop ñun ni ñuy gisee boy di xam nga roté ci kaw té ñun ñu mën leen tégal loolu, tu vois. Légui gaay ko mën ñoo bolo ni di leen ko tégal, dafa jot nak ñeneen ñi baña use loolu ñu use ko, parce que tamit dafay jafé trop nga gis ni ben pomme nga joggé fi dem ba États-Unis difa jënd pomme té pomme baangi fi té même goût bi la, tu vois. Charatu Asi, OK. Number one set, nouvelle direction, nouvel horizon, Buzz Lab for the Buzz Tour, mingi ci net bi koko amul nanko outil fire la, OK. Bass, merci à Zou, merci à Cool Black, merci à Med Metal. Hey, thanks, et bala ñu fi joggé vite fait rek xam nga ngeen wax ma what lan moy li nga xamantene mo gëna dangereux dans l'industrie musicale en un seul mot. Yeah, that's my last question, point blank. Like every day lay ku ci nek dag may wuy dag may dox sa réponse quoi, ben en un seul mot. Pour moi, médiocrité. Médiocrité. Ouais. Manam ci olof. Manam nga li ngay def mënulo ko maîtriser wuko. Maîtriser wuko. Ba paré nak nga am ci fit nak diko def nak. Lolu mo gëna ci quoi man personnel. Comme lum ko waxé last time, mom lay dench pa téré, moy close minded. Sa xel bu teju. Sa jëf day teju quoi. That's it. Dëgël Cool Black. This game is like this car. Suñu game bi comme asaman bi la, ñëpp mën nañ xol té du am embouteillage, tu vois. Bu la nit mëne baye ko mu dem, xam nga jëmo def ko mom, nga jëmo mën ko mom tamit, xam nga, tu vois. Manam nangul ko le mën ci gatt. Le mën, mais c'est normal, c'est très normal. Lu gëna dangereux dans l'industrie musicale, mais en un seul mot. Baña nangou.
Last time I said something, but moko waxe legui day am ño xam tane day ju fogg na yo ko tam ju fogg te ñoñu non ñoñ tamit day ju baña nangu quoi so baña nangu tamit quoi ci lo bok yeah we here buzz lab me bala ñi dem ñu may ma fi ben freestyle legui legui ma ñew balancer len ben instru I need some just a little some a little some before we get out of here. You know what I mean? Buzz Lepto, nous sommes là dans Up TV, nouvelle direction, nouvel horizon with the serious business on RDV. This is grand time. No boat can cross it, leave it and toss it, cause then they them cross it. They are run, no way are run. They are come, no way are run. Ah, this is Black Alliance from Buzz Lab, saying, you better know. Yeah. Yeah. Patron pour le deuil, nigga fuck a nigga chef. Sa passion pour le up et dans le fuck mon neck business. Yo pour ce pop pour hit the club, t'as calé les pour pas mon neck soirée bichol. Saint Louis gagne binaire te dit gel. A mon sac le faille car mi waji di ko deg. Non waji du ko deg. Te sunu non war ni ni degel. Ni sur ni des chars, samedi ni fessel Phoenix Boutchess. C'est lou pikiri ak dev, terrel ni gazi di chef, yeah. Nigga finu jar de fatay war mais buñ la waxul do ko xam man sama yaay daf may xol waru mais es bi meuna tu ci len dul tok ñaan nigga zi yag ci ten bëgg ma xañ naan yeah gis na butching in my hole deg na butching in my lere mais bëtt du fente du kenn ci yeena mu bëgg gisu sori xam ngeen sama mënin seeni avenir lay lori yeah man gisuma len sa I chichu ngen chichaz yegu ma yeyen sax. Young nigga bug ak skyblock with the late lal. Nigga ye khamul len sax. His Buzz Lab mother. Zou, I'ma let you go. Alright man. Check. I tell him. Hey. Hey yo. Check. I said, call me them bastard, cause hip-hop sent me. Yo, my letter stands out like that B on the Bentley. I got a simple message, that's the ride on my enemy. Red carpet the city, cause the boys coming through. Yo, just a reminder, my step is coming soon. Yo, I'm shitting on these niggas like they the bathroom. My style is so weird, I'm like Harry Potter's broom. I walked up to a chick and be like, Brown, I'm your groom. All I do is win, so you lose, I assume. Who that boy there, tell him that. On the road to getting rich, so bitch nigga move, I always do it big.